مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وكاي غسير مام الهادي نينا طالب بلم بنان كلاجو تدان سام نغام يا موكو فينيال واي من لما wax برام موكو فينيال جايو يا حق حاجه فينيال كربا في وقت العصر لا يدغ بايام te yowmul ahdi bismillahi mooy waaja maam Abdallahi ngay wax ndongoom ya ñu jël bagage mi jël lu waat sagam bi noonam ye ñëw te buñ fa pay ba kenn njëf lu ñaaw taal këram ka jàkkaam ja saa dafa gam fi kaay ma sekkan digal la del si nan ku ya Abdallahi waajal te dellu ñes yàlla moo lay sàmm te soo demee dëkkal fa dal ful sekku looy def ñi gis ko kon danañ la féexal maam Abdallahi dal da wax ndongo mi ñu jël bagage am besi waa fi réew mi noonam yi dellu gën waxaat billahi ñes dem na Dakka dem na riiwi Bambu ngir sàmm leer ga ñes billahi moo farlu mu sanc Koosi koom ma mel ni waame bam fa ba xoola na de sax fa kaw la képp ku hun ngeneel demal fa kaw la barhama ak suñu waaja te ci njaboot gi bokk ko gis sopp ko ngir taaram ma ci fukki at yu teg lutullaay xaafil te dégg alquran bara kuy aalim ci ñaar fukki at ak benn la taalif téere ruuxul adab téere bi jommal naari mu jox ko baay ba dal koy jàng xam lum ca bis doo ngay ba dal de tuuru ñi teg te ñetti at baay ba dal de feebar te dëkk fukki fan feebar ba yokku mu xam ne dëxal bi mat na léegi mu faatu mu dal defoon njaboot gi pour dénkaane hoo xalifa dénku ko njaboot gi alaaji Babacar la jox jàkkaam ja jéetiir yi yëpp do alaaji Mor Seynabu nan ko dencal kuy sàkku xam xamal ko tegul ko gaat ko kuy sàkku alquran nga jox ko kaamil seddil nay mbiram ba ku nekk jot cëram resal suñu waaja barahama suñu waaja puudar mu woo ko te ne war a dal di teg buntam ya lañ wax ca foofa duñ ko wax ci mbooloo yàllaay ci tam xëy bu te moo ko mbootal dëgg ba man na bàyyi ba dal defaatu soxna ya muur ndëngi yëpp jaara balaa ma dal dafay desal ma tam ya ñu jël ku yóbbu ko si jox ko daara ci fanweeri atam la feeñal faydu ngir tam ne sell ak rabbana boromam sëriñ bay rek kam ya moo di taawam moo njëkk naan tel yére mbar mi ngir ma weeru maam Abdou Ñang Cheikh Omar ñoo kaatu ci aw korite loola far rek ak seen bokk ya mel na di leen génne keroog ñu xendu saam ngir saamu diina fa la ñu leen sumbaar keroog bàyyi da kutba kàddum gi raw na ay xaram ci xol yi keroog laay kutba wax bi aaya la taqafu wala tahzanu lii moo waral keroog ñu mun bi joono du xeetu pen du séeréer du lawbe teelañ fa sambi lay kira jaayante ñëpp nandal ngir wis nandal nga waa Saalum nandal nga waa Jolof ba Jàlle Fuuta nandal nga waa Casamance ak waa Gambi ba soose saak jolaaye yëpp mandi di woonu seen ci fay léegi Banjul te sir keba bi tey alxaaji Mambay seen leere xotti Jàlle réew Murtani naar yëpp daw xebar si Koosi ka njëkk a ñëw ko kaade bu nax wi ñaar ba seyaani alhaaji haadi bay jaroo min ka woni ngi Koosi ñi bokk sarpole tanaan ko maalum la shakk fihi ya rasulallahi ñu faddi gàmmu ka ñëw da ziyaara di andi ay hidaaya te ay sérif lañu sa tab rasul dañoo bunul hidaaya moo nga xamal ne rek fin kay waaja ñes tubal nay turka tubal nay musi tubal na ay katu kule ki jarbe tubal na ay xeeti xel yu kenn mandalin mokkal na riiwi Hawsa wóor na saani fal na ku mos la bi daali ilahi ñes ñoolo hóolu nar bi nga nooni diina ba kenn yëngootul li fi doxoon ñaar jaxaate ne ko puukaro ay yaa ko xamal te sox jubut yaay waaja ku weddi lii ma wax demal ba nii gi tuum bi nga dal de gis la min ka def nga waaw kenn mo suba jéem a taxaw di kabara tax kenn dajul fa jàng alquran ñuy jaamu ay xërëm da tuuru ay jarang te sax ci may ba famu xamul lu jaadu min kaafara
seen cërëm ya dal de sampi daara rëdd fa jàkka ñu sikar da noddu kenn dañu pour cërëm ya ilaahi mooy waaja kon alhamdulillahi ñu sant rabbana tegam dogal yi jiima muñ nattu bi julit bu xam nattu nagam dogal ba te muñ tantu te dellu ci boroomam nattu julit daa yokk ay makaam seetal nga awiya iya yu neen ya kenn mosu fa ñëw liggéeyal boroomam te àndul ak nattu ba jar mayam ya fa kun nga jaar ci nattu yaag balaaya mun ko ba jar may ya boole ngërëm ya diggante Aadama Barhama ñu ngi dem buñ ma soyoon nii jaar na fi billahi nañ cee ba dëpp bu naa ngoram gi jarlo hóolu waaj naa ko ay horlo ku topp taaram yi ne mu xel la coona doo ci jëlee njëriñ lu musiba xamul ku baax bëggul ku baax kàccoor la li ne rafet mbiram lu jeex la yow daa tarit wettul ni ma lay tere day maa bu def lorop lu ñaaw la moytul kañaan bàyyi ma rey ak wax ju bon bul hudu karit mbaa àndandoor buy def lu bon mandul ci lépp loo ñàkkul lu mun ko doylul ci rabbana borom wërsëg yi xëy nu la joxul soo ko bëggee daw coono yow saa karit royal ci ma lay digal ci xeeti baax soo ko defee mu lay jëriñ sa xeel a jóg nga dal di jéem a tarbiya soobul ci yoonu góor ñi mooy li lay jëriñ fawal kurus ga farlu jëm ci jàkka ja xamal ma tàgg hin képp kuy ñuy yëral ma alquran yaa hadis ya loo ca xamut laajal bu kam wax la foo mën a tollu yaa ngi de daf ko baalim bu rëy bu muslu demal nga laaj ko li dañuy siy bàyyi baraxaar waxtaanal ba kay ne mel ne def na ni moroomam foofu danañ ko fekk bàyyi digal na yoonu baax war nañu saxtaab yi ku jaatul jengoo billahi doo réccu njaaraama barxaama ne leen jaaraama jaaraama barxaama ne leen jaaraama moom rek boo xëyoo jaaraama kenn mënta lim fi liggéey ci diina yàlla na seen barkeem ba bañ koy fekki ci barke Mustafa ne leen amina bi xurmati siddiqi wal faaruqi bi xurmati nurayni wasitayni jawjirti Mustafa bi ñett loolu ndax yàlla def sa bay nii muy faru suma salaatu ala muxtaari wa alihi wa sahbihi al axyaari مجرد صفا وقت ولا